di ngeen def seen ànd ak seen seen youtube tas info seen di leen xibaar saa su ne kii di la général Moussa Falda dinay gontu démb fële ca Touba ci dëkk bu sell ba ngir waxtaan ak ki nga xam ne moo di kii Cheikh Mouhamadou Mountakha moom nag maa ngi ko doon jibal ay mbir yoo xam te ne jëm na ci ñoo xam te ne bëgg nañoo sabata li nga xam te ne moo di màggal gi moom nag lam ci wax moo di sabotage du fi am ndax ñoom jël na lépp disposition yëpp bépp saay-saay boo xam te ne ñëw na ngir bëgg yàqate li nga xam te ne moo fi am ñoom dinañ la ko jëf leen di yow dina ko jàmmar la yoon ndaxte ñoom nee nañu taxaw nan geetaru nan ba mel na soccat ci li nga xam te ne moo di lu jëm ci aar dëkk bi ak alentour baag yëpp ci lépp loo xam te ne jëm na ci saay-saay boo xam te ne bëgg na fa dugg da ngeen def ñaawtéef ndaxte ñoom nee na ci seen information day mel ni daa am ñoo xam te ne dañoo bëgg da ñëw ci màggal ngir saboté ko waaye daal moom nee na ñoom xam nañ seen tànku Touba yi loolu moom du fi am ci fi nga xam ne moo dëkk bu sell bi di Touba. Leneen ba tey ci ay xibaar ñii di way Baye Fall ñoom ña ngay wéyale li nga xam te ne moom la leen sëriñ bi daal di wan a dénk mu di lépp luy sàmm ormay dëkk bii di Touba mu di lépp lu jëm ci mees ak greffage gi ci aju yooyu yëpp yi nga xam te ne daal dinañ ko fitere ñoom jamono ji ña nga ci xar seen tànku Touba ngir lu ko ormaalal dëkk bu sell bii di Touba moo taxete ñoom ñu ngi def immobilisation yu bëree bëri comme ne di ko defee woon bi nga xam te ne moom le président de la république Macky Sall di ñëw ci ay mobilisation yoo xam te ne defoon nañ ko ngir fànq lépp loo xam ne dem na ci ay sabotage ci dugg ki nga xam ne moo di le président Macky Sall. Wéy leen di abonné seen seen YouTube tas info seen beneen fois saa su ne jaa ngeen jëf.